dafa am lu may laaj Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ni wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatami wa in ala ma in qara xayril bashari fashur bil mutahhari yakun fu kaydal marghami may laaj lan la ñuy war a naan ba mën a am njëriñu lii mu wax. wa man ala shay'in qara wa man ala shay'in qara مولد السيد الورى تبركا فسيرى نموه بالفتخم وإن على ماء القري مولد خير البشر فالشرب بالمطهر يكون كيد المرغم يناول القلب شراب من ذلك الماء بالمجاب والقلب يحيي دون عاب والقلب يحيي دون عاب وأن شقائد يحتمل إحياء مولد البشير يحمل العيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي loolu lépp ci ngëneel li guddi gàmmu gii la mu ne képp koo xam ne tiim nga dara jàng ci jàngi guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ñam la wala alal la wala loolu looy jëriñoo la nga def ko ngir barkeelu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin tax suñu borom bind asamaan ak suuf yi loola la da nga gis mu yokku dana dolli maanaam bu dee xaalis bu dee wurus bu dee yére bu dee lu mu doon rek fekkee ne jàng nga ko ci ndox ndax moom ku ci naan dana dundal sa xol dana ko leeral te dana fekk nga xam seytaane dana la ko fegal te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dana dundal xol bi te dootu am ayib te dana ko fegal texee di mu ne nag ixyaau mawlidil bashir yaxmi al iyaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantabi dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy bégal jullit ñëpp ci àjjana dana aar sa njaboot dana aar say kër te nee na saafaraa ngi ci yoo xam ne day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne jullit nga askan nga ci lislaam waaw kon nag li ñu nekk di ko def dana lu ci gën a dëgëral dana ci gën a xemmem loo dundal guddi gi dañuy guddik gàmmu ak guddik laylatul xadar lu ci gën a màgg dig laylatul xadar xam ngeen ne alquran indi na ko guddi gàmmu alquran indi wu ko ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee alquran dootu wàccati ndax ci moom rek la alquran mën a wàcc mënul wàcc beneen jaam ndax diisaayu alquran benn jaam attanu ko budul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye nag guddik laylatul qadr moom gannaaw moo ëpp doole junni weer yoo xam ne da nga koy jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla bu mu doon genn guddi rek nga dundal ko mu ëpp tuyaaba loolu lu rëy rëy la mu am màgg ak njëriñ bu tax ñu nëbbu ko jaam ñi ndax bëgg nit ñi di ko ndax bëgg jullit ñi di ko làmbatu di ko dàq ci weeru koor ndax ñu dundal guddi yu bari guddi gàmmu nag sabab laylatul qadr sabab laylatul qadr ndax sallallahu alayhi wa sallam bi ci gane àdduna bu lu woon moom kenn du xam laylatul qadr laylatul qadr it nëbb nañ ko waaye nit ñu ordinaire ñi lañ ko nëbb waaye am na ñeneen ñu ko xamal ndax vraiment chey ay bu ñu seetee xaddis yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dañuy daal di gëm ne kenn xamu ko ndax dañuy daal di gëm ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko ndax li mu waxoon ne xamaloon nañ ma laylatul qadr waaye bi ma génnee jëm si ci yéen ngir wax leen ko ñu fàtteloo ma ko maanaam ñu fàtteloo ma wax gi ma wax leen ko ndax suñu borom nëmmul ñu xam ko daf koy nëbb ba yowmal xiyaam lu dul ñi mu ko xamal rek nekkul loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam guddi gàmmu nag mooy sant xéewal yi nga xam ne kii nu ko indil moo nu indil laylatul xadar bu ko defee boo ko dundalee moom guddi nga xam ne mooy guddi gàmmu
lépp looy si jublu rek suñu borom dana ko defal booy si jublu woon sax dundal laylatul qadar da nga ko ci am xamul nag ndax guddi laylatul qadar boo ko dundaloon yéene ci dundal guddu yonent bi xamul juddu yonent bi xamul da nga ko amam déet mën na am baax na ci xaj na ci baaxu yàlla waaye guddi ajjuma maanaam ashrafu guddi laylatul qadar azamu genn gu ci nekk ngëneel yu dul jeex la guddi gàmmu ngëneel yi mu am mooy mbooloo mi daje gi ndax ngëneelal mbooloo day ful yoolu kenn ku nekk na mbooloo mi gën a bare ba noppi day tax nu sant ki nga xam ne bi mu ganee àdduna ki nga xam ne bàyyi la ci moom te mujj ko gëm sax bañ ko xamee ne Aminatu mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na doom mbindaan ma ko wax jaam ba dafa ca bëgg ba ko yàlla ba yàlla googu mu te moom mi yéefar ba yàlla googu mu ba yàlla jaam bi yéefar tax na moom ki bàyyi yàlla ci juddu yonent ci juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu waxtu woo xamee ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi ga ñëw na kooku kenn dootu ko mbugal ndegam nag kii yéefar mooy bëgg ci juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bay goreel jaam mu di ko fegal mbugal rawatina jullit kon guddi gàmmu luñ ci wax rek lu ko ëpp nga ca kon noonu sëñ Tuba wax ci baytu yooyu daf ñuy soññ ngir nu gën a xir ci dundal guddi gi gën a am yaakaar ci li nga xam ne suñu borom dana nu ko ci defal insha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah dafa am lu may laaj sëñ Tuba radiyallahu anhu dafa wax ne wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatayami wa in ala ma in qara xayril bashari fashurb bil mutahhari yakuffu kaydal marghabi may laaj lan la ñuy war a naan ba mën a am njëriñu lii mu wax. wa man ala shay'in qara wa man ala shay'in qara mawlid sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatayami wa in ala ma in quri مولد خير البشر فالشرب بالمطهر يكف كيد المرغم ينور القلب شراب من ذلك الماء بالمجاب والقلب يحيي دون عاب والقلب يحيي دون عاب وأن شقائن يحتمل إحياء مولد البشير يحمل الأيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي loolu lépp ci nga nee ni guddi gàmmu gii la mu ne képp koo xam ne tiim nga dara jàng ci jàngi guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne ñam la wala alal la wala loolu looy jëriñoo la nga def ko ngir barkeelu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin tax suñu borom bind asamaan ak suuf yi loola la da nga gis mu yokku dana dolli maanaam bu dee xaalis dee wurus dee yére te lu mu doon rek fekkee ne jàng nga ko ci ndox moom ku ci naan dana dundal sa xol te dana ko leeral te dana fekk nga xam seytaane dana la ko fegal te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dana dundal xol bi di dootu am ayib te dana ko fegal texee di mu ne nag ixyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyuur fiihi shifaa'un li sudur li kulli haadin yantami dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy bégal jullit ñëpp ci àjjana dana aar sa njaboot dana aar say kër te nee na saafaraa ngi ci yoo xam ne day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne jullit nga askan nga ci lislaam waaw kon nag li ñu nekk di ko def dana lu ci gën a dëgëral dana lu ci gën a xemmem loo dundal guddi gi dañuy guddik gàmmu ak guddik laylatul xadar lu ci gën a màgg dig laylatul xadar xam ngeen ne alquran indi na ko guddi gàmmu alquran indi wu ko ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee alquran dootu wàccati ndax ci moom rek la alquran mën a wàcc mënul wàcc beneen jaam ndax diisaayu alquran benn jaam attanu ko bu dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam
waaye nag guddik laylatul qadr moom gannaaw moo ëpp doole junni weer yoo xam ne da nga koy jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla bu mu doon genn bu dégg nga dundal ko mu ëpp tuyaaba loolu lu rëy rëy la mu am mag ak njëriñ bu tax ñu nëbb ko jaam ñi ndax bëgg nit ñi di ko ndax bëgg jullit ñi di ko làmbatu di ko dàq ci weeru koor ndax ñu dundal guddi yu bari guddi gàmmu nag sabab laylatul qadr sabab laylatul qadr ndax sallallahu alayhi wa sallam bi ci gane àdduna bu lu woon moom kenn du xam laylatul qadr laylatul qadr it nëbb nañ ko waaye nit ñu ordinaire ñi lañ ko nëbb waaye am na ñeneen ñu ko xamal ndax ulama sharia yi bu ñu seetee xaddis yi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañuy daal di gëm ne kenn xamu ko ndax dañuy daal di gëm ne sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko ndax li mu waxoon ne xamaloon nañ ma laylatul qadr waaye bi ma génnee jëm si ci yéen ngir wax leen ko ñu fàtteloo ma ko maanaam ñu fàtteloo ma wax gi ma wax leen ko ndax suñu borom nëmmul ñu xam ko daf koy nëbb ba yowmal xiyaam lu dul ñi mu ko xamal rek nekkul loo xam ne ñëpp dañ ko war a xam guddi gàmmu nag mooy sant xéewal yi nga xam ne kii nu ko indil moo nu indil laylatul xadar ko defee boo ko dundalee moom guddi nga xam ne mooy guddi gàmm lépp lu si jublu rek suñu borom dana ko defal booy si jublu woon sax dundal laylatul xadar da nga ko ci am xamul nag ndax guddi laylatul xadar boo ko dundaloon yéene ci dundal guddu yonent bi xamul juddu yonent bi xamul da nga ko amul déet mën naa am baax na ci xëj na ci baaxu yàlla waaye guddi ajjuma maanaam ashrafu guddi laylatul xadar azamu genn gu ci nekk ngëneel yu dul jeex la guddi gàmmu ngëneel yi mu am mooy mbooloo mi daje gi ndax ngëneelal mbooloo day ful yoolu kenn ku nekk na mbooloo ma gën a bare ba noppi day tax nu sant ki nga xam ne bi mu ganee àdduna ki nga xam ne bàyyi la ci moom te mujj ko gëm sax bañ ko xamee ne Aminatu mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na doom bindaan ma ko wax jaam ba dafa ca bëgg ba ko yàlla ba yàlla googu mu te moom mi yéefar ba yàlla googu mu ba yàlla jaam bi yéefar tax na moom ki bàyyi yàlla ci juddu yonent ci juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu waxtu woo xamee ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi ga ñëw na kooku kenn dootu ko mbugal ndegam nag kii yéefar mooy bëgg ci juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bay goreel jaam mu di ko fegal mbugal rawatina jullit kon guddi gàmmu luñ ci wax rek lu ko ëpp nga ca kon noonu sëñ Tuubaa wax ci baytu yooyu daf ñuy soññ ngir nu gën a xir ci dundal guddi gi gën a am yaakaar ci li nga xam ne suñu borom dana nu ko ci defal insha allah